mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ab tekkaaral mooy doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg si àjjuma ji daanaka ab jaww ju tijjeeku ànd ak ay ndiir yu fay doxantu ak jant bu fenk loolee doon daal lu gën a fës lu ñuy xaarandi tàngoor si nag dinañ ko wéy di ko yëg si biir réew mi tàngoor soosee nag dina yegg si ba si tefesu réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar ni jaww ji tëddee naataal ji mu ngi wan ay jaww yi ay ndiir yi doxantu si jaww ji waaye bu ñu ñëwee ba guddi àjjuma ji dem sa gaawo fajaru gaaw ji ndiir yooyee nag dina am doole si diwaan yi nekk si penku réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi loolee nag mun jur ay taw si gox yooyee ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndiir yu am solo dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou waaye ndiir yooyee nag du ko taxa indi taw daanaka ay taw yu yëmmamaay daal dinañ ko séentu aljuma si guddi foofee sa penku réew mi lu des nag si réew mi daanaka ab jaww ju tijjeeku ab tekkaaral daal la ñuy xaarandi lu ko dalee digg réew mi dem ba bët saalum réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor fajar si nag dina desandi si biir réew mi daanaka ñaar fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi foofee sa Mbuur ñaar fukki degré ak juróom dinañ ko xaarandi sa Ziguinchor dem ba Kédougou waaye bu lu des si réew mi nag ñaar fukki degré ak juróom-ñaar daal moo ëpp solo lu ñuy gën a ràññee daal si biir réew mi bu ñu ñëwee si penku réew mi foofee nag tàngoor fajar si foofu lay gën a taree ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lu ko dalee Matam wàcc ba Bakel bu ñu duggee nag si bési àjjuma ji ba jant bi fenk tàngoor si dina desandi si biir réew mi waaye bu ñu ñëwee si jaww ji dinañ gis ni ndiir yi commencé na am doole lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou dem ba Kédougou loolee nag dina jur lu ko dalee guddi àjjuma si dem ba gaawo fajaru gaawo ji dina jur ay taw yu tàmbali foofee sa Kédougou war a mun yéeg ba Tamba wàcc tamit ba si bët saalum réew mi lu des si réew mi nag ab tekkaaral daal mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee digg réew mi jëm ba bët gànnaaru réew mi tàngoor si tamit dina fi desandi ndax dina yegg ba ñeent fukki degré lu ko dalee Linguère dem ba foofee sa Matam fanweer degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaarandi foofee sa Podor lu des si digg réew mi nag wàcc dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si fanweer degré ak ñaar dem ba fanweer degré ak juróom-ñett bu ñu wàccee si bët saalum réew mi foofee ndiir yi de am doole dinañ wàññi tuuti tàngoor ji ba tax na ñu ngi xaarandi fanweer degré ak benn foofee sa Ziguinchor fanweer degré ak ñett lu ko dalee Sédhiou dem ba Kolda fanweer degré ak ñeent tamit dinañ ko xaarandi foofee sa Kédougou bu ñu ñëwee si tefesu réew mi tàngoor si dina fi yegg si bu baax ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar lu ko dalee Ndakaaru Mbuur dem ba Thiès waaye fanweeri degré ak ñett tamit dinañ ko xaarandi foofee sa Ndar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab tekkaaral daal la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa ajjuma ji waaye bu ñu demee ba ajjuma si guddi si ngoor dem gaawoo sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw foofee sa penku réew mi taw yooyee nag mun na wàcc ba si bët saalum réew mi tàngoor ji tam dina fi desandi ëllëg ci ajjuma ji si biir réew mi ndax température yi dina yegg si ba ñeent fukki degré foofee sa Matam dem Bakel si tefes bi tamit tàngoor si dinañ ko fa yëg ndax dina yegg si ba fanweeri degré ak ñaar si Ndakaaru dem ba fanweeri degré ak ñett foofee sa Ndar mbokk yi lii moo gënoon ruus si ay xibaar météo ñu ngi leen di wax dig daje ba ëllëg wasalaam